asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi te bës cloche de notification yi ndax bu dugalee vidéo yi rek ngeen mën di jot vidéo yi direct incha allah waa tey rek di ñëw di seen naafile di suuri rek 8e nuit bi tey mu ngi nekk ñaari rakk la rakk bu ne nga jàng ci Faatiha benn yoon fukki xul wallaahu ak ñaar waaw bu 8e nuit bi mi ngi nekk ñaari rakk bu ne nga jàng ci Faatiha benn yoon fukki xul wallaahu ak ñaar ñaan yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu yàlla lépp ñu def ci koor yàlla nag suñu borom nangul bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.